Aujourd'hui, les acteurs ont fait de la politique l'opposition d'un camp contre un autre, avec le recours à la manipulation, à la calomnie et à l'intoxication pour assouvir des ambitions personnelles. Aujourd'hui, ces pratiques machiavéliques ont produit en bien des compatriotes un sentiment de frustration, de rejet et d'opposition à notre pouvoir. Conscient de l'impérieuse nécessité de déconstruire cette fausse perception fondée sur le mensonge, il convient de procéder à un changement de paradigme dans notre approche afin de rétablir la vérité des faits. À cet effet, nous envisageons offrir à nos autorités des opportunités, des tribunes et des occasions de communication sur la gestion des affaires publiques. Les réseaux sociaux, avec le volume d'échanges, leur accessibilité et leur influence dans la prise de décision des jeunes, des femmes et des populations en général, requiert une adaptation de nos méthodes de communication aux réalités d'un monde de plus en plus digital. Notre devoir de soutien militant, notre obligation de solidarité et notre engagement sans faille au service de M. le Président de la République, M. Macky Sall, justifie la création de la plateforme dénommée H24 Macky. Pour une contribution à l'effort de communication, d'initiative et d'innovation en collaboration avec tous les acteurs de la grande majorité présidentielle. Notre devoir de soutien militant à nos illustres ministres, directeurs généraux, députés et autres autorités investies de la confiance de son Excellence Macky Sall, H24 Macky se veut votre croix de transmission auprès de toute la communauté internaute et vous témoigne de toute sa totale disponibilité pour la réalisation des objectifs suivants. Vulgariser toute l'activité gouvernementale à travers les différents canaux de communication, améliorer la notoriété et l'image de marque du président de la République au niveau des réseaux sociaux, redynamiser sur les réseaux sociaux la communication offensive et défensive de la grande majorité présidentielle. H24 se veut un instrument de communication qui va aider à changer le cap au niveau de la communication gouvernementale. Merci beaucoup. Alors, ginnaaw bu ñu leen fësalee suñu mbégte ci dalal leen fii ci hôtel Onomo bokk ak yéen jataay bi dañuy wax ni langue politique gi gis nañ ni li muy nirool fan yi mooy jataay boo xamante ni daal da ngay dof maa la gën a dof moo fi gën a nekk nit ñi di sos nit ñi di wuruj nit ñi di dem ba ci di wax loo xamante ni amul pour lan pour bëgg rek nit ñi gëm leen wala pour bëgg rek ambition yi nga xamante ni moom la am te waxuñu ko ñu mën ko réaliser. ginnaaw bi ñu càmbaree loolu ñu gis ni nag olof dafay wax ni su jaan dofee xulóor mbokk ma nit la war a nekk loolu moo tax ñu am conscience gis ni ñun suñu warugar mooy ñu soppi doxalin mooy soppi taxawaay bi nga xamante ni moom lañu war a am ba nga xamante ni dootuñu fal caaxaan di bàyyi dëgg dootuñu entretenir ay waxi caaxaan wala ay waxi yoo xamante ni tegul ci dara pour lan pour seet rek mu neex ma Samba ak ma Demba ba nga xamante ni sénégalais yi nga xamante ni ñu ci bari ñuy commencé moo xam dañuy mere nguur gi moo xam dañuy commencé opposé wu parce que def nañ ci seen xel loo xamante ni dafay niru dëgg te nekkul dëgg ba tax ñuy songu nguur gi ñu ne loolu kat dina dakk li muy dakke nag mooy ñu indi aujourd'hui la vérité suñu devoir de vérité moo tax tey yi ñu créé lu ñuy wax H24 Macky H24 Macky nag mu nekk kuréel bu nga xamante ni dafa fas yéene bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ci li nga xamante ni moom la fi nguur gi di def ñoom ñooy wax ci li nga xamante ni mooy li ñu jàpp ne moom mooy dëgg ñoom ñooy wax ci li nga xamante ni moom mooy la bonne information ndax dinañu jaral ñu sol suñu daal dem ba ki nga xamante ni mooy la voix autorisée ñu jox ko opportunité mu mën a wax ak sénégalais yi te jàpp naa ne ñooñu suñu waxee sénégalais yi dinañ am lu doy sëkk ci li nga xamante ni moom lañ war a natt ci wax ji nga xamante ni moo jóg ci réew mi. beneen bi ci topp mooy ñu wax ni internet am na dayoo boo xamante ni fu nit nekk ci àdduna bi moom la utiliser léegi nit ñi amuñ jot toog seen kër di seetaan télé léegi à partir des smartphones ñu ngi toog di seetaan télé yi ñu bëgg a seetaan di déglu rajo yi ñu bëgg a seetaan di am information yi à temps réel parce que li xew léegi mooy
ce ne sont pas les plus grands qui mangent les plus faibles, mais c'est les plus vite qui mangent les plus lents. À partir de ce moment-là, suñu warugar mooy ñu def de sorte que mu am une certaine vivacité, une certaine rapidité dans la transmission de l'information, mais en tenant à ce que information boobu nga xamante ni moom la ñuy jox Sénégalais yi mu nekk information boo xamante ni bu dëppoo ak dëgg la. beneen bi ci topp mooy ñu wax ni ñun yoruñu ndomba tànk ci parti wala ci coalition Benno Bokk Yaakaar wala sur la grande majorité présidentielle, mais dañu jàpp ne suñu devoir de vérité, suñu devoir de loyauté, suñu devoir de solidarité, maanaam li ñu bokk ak nit ñi li sëñ Abdou Aziz wax ne li nga bokk ak sa moroomu nawle su amee fulla ak fayda ne da koy yàq war nga am fulla ak fayda bu ko raw ne ko doo ko fi yàqee. loolu mooy sabab bi tax tey jii ñun ñu taxaw ne naam amuñu benn responsabilité, mais suñu devoir mooy président Macky Sall bi nga xamante ni c'est l'expression de la volonté du peuple. ñun faluñu ko Sénégal dans leur grande majorité ñoom ñoo ko doyloo ne ko teg nañ la ci bopp réew mi dañu am devoir pour sàmm li nga xamante ni moom la yor ba benn saay-saay du ñëw fële fëkk ko wala ñëw di gëmloo Sénégalais yi loo xamante ni dëppoo ak li nga xamante ni mooy li nekk. looloo tax taxawaay bi ñuy am mooy nekk dans les réseaux sociaux pour que information bu ñu fa dugal bu dëppoo ak dëgg ñu rétablir la vérité des faits. benn ñaar bépp kilifa boo xam ne dañu la dénk loo xamante ni sénégalais yi ñoo ko bokk te sénégalais am droit xam la fa nekk ñu sol suñu dàll avec les moyens de communication dont on dispose ñëw ba ci yow ne la Sénégal kat cooli toll na ci nangam wala yow kat lii ngay liggéey njariñ la ci Sénégal te sénégalais yi xamuñu ko dañ la bëgg nga jox occasion sénégalais yi ñu xam li ngay def mooy lan. ba nga xamante ni la bonne information dina àgg ci sénégalais yi ndax bari na loo xamante ni ñu ngi koy meree le régime du président Macky Sall, le pouvoir du président Macky Sall, parce que simplement on n'a pas eu la communication adaptée quand même à un monde de plus en plus digitalisé nga xamante ni lépp léegi ci réseaux sociaux yi la nekk te ay la yewén yenn ministres yi yenn députés yi yenn directeurs généraux yi amuñu possibilité comme ni ko yenn ndaw ñi amee pour mën a toucher quand même cette couche de la population assez sensible et devenue de plus en plus exigeante. beneen bi ci topp mooy ñu wax ni dañu taxaw comme ay sentinelles dañuy taxaw pour ñàkk li nga xamante ni sénégalais yi ñoom ñoo ko tànn ñoom ñoo ko fi teg parce que ñi fi nekk teguñu fi seen bopp du jàng du dara mais sénégalais yi ñoo leen doyloo dénk leen kon ñun su fekkee am na lenn loo xamante ni daf ñoo war a ñor ci réew mi moo ñu taxaw sàmm loolu ba keroog élection di ñëw nit ku nekk tànn ko la doy mais li wóor mooy li nga xamante ni moom la sénégalais yi tànn dinañ ko sàmm ba dootuñu leen sosal wala ku leen sosal dinañ teggi tuuma dinañ ko sàmm ba képp koo xamante ni da nga jàpp ne am nga sañ-sañ taxaw ci rajo yi ak ci télé yi di wax lu la neex ñun dinañ xamal ne ni dinañ taxaw jàmmaarloo ak yow ba li nga wax ba bëgg a nax sénégalais ci loo xamante ni du dëgg ñu xamal sénégalais loolu kat du dëgg. parce que nag su yàlla defee ngeen jàng nekk ay cadre nekk ay responsable seen devoir mooy ngeen wax nit ñi dëgg politique naam mën nañ koo def adversité naam mën na nekk opposition naam mën na nekk mais qu'on n'aille jamais ba li nga xamante ni mooy nguur gi li mu nekkee ñuy du defee A ñu bëgg ne B la fekk de déedéet li ñu bëgg daal mooy ñu rétablir la vérité des faits ba ñu xam ne nguur gi daf fi nekk pour askan bi défendre aujourd'hui li nga xamante ni moom la président di def ba nga xamante ni bépp Sénégalais ak foo mën di nekk di nga xam ne ay layween doo yëgee doog yëgul am na loo xamante ni ñu ngi ko doon def ci biir réew mi donc loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la doon ubbee pour xamal leen ni H24 loolu moo ko tax a jóg yaatu na ci Sénégal ñun ñoo am la chance simplement d'avoir été désignés pour ñu animer conférence de presse bi mais fii fan yu ndaw di ngeen gis que ni tout le temps nous serons sur le terrain à chaque activité du gouvernement di ngeen ñu fa gis di ngeen ñu fa dégg wasalaam